sens de l'enquête sur le mort de l'étudiant Matar Diagne a été révélée ce jeudi 13 février 2025 ñu ne ni nga xam ne noonu la kii di Matar Diagne nekkoon étudiant boobu doon jànge fële ca université Gaston Berger bu Ndar faatoo daal dinañ koy joxe tey jii fukki fan ak ñett ci mois de février 2025. Selon le rapport médical transmis à la brigade de recherche de Saint-Louis, ce jeune homme est décédé par pendaison. ñu ne bu ñu sukkandikoo ci bataaxal bi nga xam ne moom la fajkat yi doon saytu néew Matar Diagne mi jox brigade de recherche bu Ndar li ñu ko xamal mooy kii di Matar Diagne dafa faatu ci anam boo xam ne bu moo takkee ci baatam. Après l'examen des médecins légiste a consisté la fracture de l'os du cou ñu ne daal bokk na ci li nga xam ne gis nañ ko ci examen yi ne moom dafa am ay damm yoo xam ne am na ci loos wi a conclu que d'une mort de asphyxie mécanique maanaam faatu goo xam ne dafa mel ne dafa fat maanaam loolu takkee ci baat bi ba dammul loos bi ak yenn yi moo ko fat nooyeetul ba mu waral mu ñàkk bakkanam confié par une source autorisée à Seneweb ñu ne lii daal xibaar bi ci Seneweb lañ ko jëlee. Le procureur de la République ainsi signé le certificat au fini d'inhumation. Le corps de Matar Diagne a été remis à son père biologique dans l'après-midi ñu ne gannaaw lii nag procureur daal ne signé ci certificat buy wane ne mayees na ko jébbal boromam ba jox nañ ab néewam baayam bi ko jur tey jii ginnaaw bi mi di weesoo. L'enquête également confirmé que l'étudiant a été bien l'auteur de lettres à Dieu publiées sur son compte Facebook ñu ne enquête bi wéy na di firndeel ne li nga xam ne moom lañ bindoon ci Facebook bi maanaam doon tàggatoo lettre boobu xamle nañu ne Matar Diagne ci jëm boppam moo bind lettre boobu. Aucune personne nie à l'accès de ces faits. Le test criminel a été écarté par les enquêteurs de brigade recherche de Saint-Louis ñu ne loolu nag li muy tekki mooy wax nañ ne kenn amuloon accès ci comptam kon lépp lu jëm ci wàllum complot ak faat ko moom ñii di waa brigade de recherche bu Ndar daal dinañ koy weddi carrément. Toutefois, le dossier devrait être transmis au procureur Bey Thiam du tribunal de Saint-Louis pour la suite du judiciaire ñu daal la ca des nag dossier bi yëpp jébbal nañ ko procureur Baye Thiam mi nga xam ne moo nekk foofu la ci tribunal bu Ndar ngir mu wéyal li des ci enquête bi ak atte yi nga xam ne moo cay am. SPCW